jërë ngeen jëf mbokk téléspectateur u seen télévision Somo TV maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen i wàccuwaay ci seen télévision Somo TV nuyu naa leen ziar naa leen bégge naa leen yéen ñëpp di leen wax nag tey Somo TV déplacé na ñëw ci gox bi nga xam ne ni mooy Mbambilor Mbambilor nag boo ko déggee rek sa xel daa dem ci Sangalkam ak yeneen quartier yi nga xam ni ak dëkk yi nga xam ni ñoo ko wër muy dëkk boo xam ni dëkku teranga la di dëkku naataange di dëkk boo xam ne aussi dëkk bu barke la acca ñu ñëw nag fas yéene ànd ak suñu benn naataango boo xam ne nii yaakaar naa ne du ma leen ko présenté wala su ma leen koy présenté tamit tuuti laay wax ci moom ci côté politique lay dox balaa ñuy xuus ak moom dañ koy bàyyi mu nuyoog téléspectateurs yi nga xam ni ñoom ñoo ñu seetaan ci seen télévision Somo TV sëñ bi ñu nuyu la bàyyi nga nuyoog ñi nga xam ni ñoo lay seetaan. waaw asalaamaaleykum waa téléspectateur Somo TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen wax dal leen jàmm fii ci Bambilor précisément dans le quartier de Ndiassane bokk ci commune Bambilor jiite ko nag muy suñu kilifa muy l'honorable député Ndiagne Diop muy le maire des maires l'homme idéal pour sa société waaw ñu ngi leen di dalal jàmm wax rek bienvenue à Bambilor. acca kon nag bienvenue à Mbambilor kon donc ñu ngi koy fay tamit muy Sister Ndeya acca kon donc ñu daal di tàmbali ak moom ci li nga xam ne ni moo ñu daana ko tax a jóg su ko juumul ci biir waxin bi ak ci comportement am ak ni mu toogee ni ku ko xam ne politicien la kon dañuy wax ci côté politique mën nga ma joxaat tur bi nga wax ma yow yaay kan ak ci lan ngay yëngu. waaw gannaaw bi ñuy sant yàlla julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad di sant suñuy wayju di gërëm suñu wasila muy sëñ Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq ku ñu xam ku ne xam ne ci njabootam lañ bokk ci njabootu Serigne Touba njabootu Serigne Fallou waaw di gërëm bu baax waa Ndiassane di gërëm waa Bambilor ndax li tax ma koy jëkke mooy dañuy wax ne ku ñeme dañ laa dee te waa Ndiassane waa Bambilor ñoo ma gunge ci lépp lu may def waaw li ñuy yëngu nag bëri na mais précisément politique da cee bokk ndax da cee am wàll ndax ci social bi ñuy dox rek jàpp naa ne mooy politique donte nag suñu sañoon nag lañ ciy def itam duñ bëgg samu fës mais day dee politicien nag moom day laaj tout le temps mu am lu visible lu muy def ñu xam ne kii kat mu ngi liggéeyal goxam mu ngi liggéeyal ay dëkkandoom mu ngi liggéeyal waa quartier donc politique bi ñuy def nag ki ñu ciy jàppale mooy l'honorable député ni ma ko waxee ci njëlbeen mooy honorable député Ndiagne Diop muy le maire des maires moom la ñuy jàppale li tax nag ñu koy jàppale yomb na dafa liggéey ci goxam liggéey ci quartier liggéey ci commune am waaw ci wàllu social ak ci wàllu infrastructure defar na fi ay foyer des jeunes réfectionné fa ay foyer des jeunes en plus defar ay marché defar fa ay tali donte du goudron parce que ku ne xam ne compétence des maires fu mu yem ci wàllu infrastructure côté boobu mais il a essayé de faire quelque chose jàppale askanam jege askanam itam yërëm askanam loolu moo ñu animé ba ñu mën ko jàppale ci li muy yëngu te incha allah dañ ciy jàpp dem ba jeex tàkk ci kattan suñu borom. dégg ngeen ko mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seen télévision Somo TV alors Baye Waly sa tur bi xaw naa jege Waly Balago Seck ndax bu ñu nee Baye Waly rek wala bu ñu nee Waly rek suñu xel xam ne fu muy jëm acca kon Baye Waly yaag maire ban année ngeen tàmbalee liggéey. waaw honorable nag bi ñu tàmbalee liggéey ak léegi mën naa wax ne yàgg na yàggul ndax après l'élection bi mu ñëwee ci mairie bi muy 2014 jàpp naa ne entre 2015 2016 laa ñëw ci moom di wax ne nag xëy na mosuma militer ci benn parti ndax boobu maa ngi nekk ci école bi jàng mais bi ma demee ba xam ne kat politique aussi si sama ambition la war a bokk ndax pour defar sama dëkk il faut ma politique moo indi loolu ma entre 2014 ak 2015 laa fekki Ndiagne fi mu bokk ma fas yéene jàpp ànd ak moom liggéey ci lenn rek moo tax ma ànd ak moom nag mooy yërëm bi mu yërëm askan bi wàllu social bi muy def te man ku ma xam ku ne ci loolu lañ ma yare ma jàpp ne man ak moom xaw nañu méngoo gis-gis xaw nañu méngoo doxalin moo indi ma ànd ak moom ci liggéey bi muy liggéey te xam naa ne jàpp naa ne bu ko Sénégal jàppalee bu ko askanam jàpp ne dina defal dëkk bi incha allah.
maire rek ngay jot a liggéeyal nii wala. waaw politiquement waaw moom laa xam politiquement donc musuma milité ci benn parti moom laa àndal fu mu joxoñ foofu la lu mu wax itam loolu la. yow mës nañ dégg ne doon nga liggéey ak Omar Gueye. Omar Gueye musunu liggéey yàlla dafa def bi may nekk à bas âge daana ñëw sama kër maam nag kilifa la woon muy Serigne Abou Souley ku ko xam itam dégg nga ko daana ñëw ci moom mais boobu moom xàmme naa ko nii rek mais musuma liggéey ak moom waaw. kon mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ànd ak seen télévision Somo TV pareeguñ ci ki nga xam ne nii tey moo ñu tax a jóg waaye benn question laa ko wax léegi mais li ma ci tontu gàtt nee na mësul liggéey ak Omar Gueye il faut mu clair aussi wax na ci maire wax na ci aussi social bi nga xam ne nii bon moom mi ngi ciy ànd ak maire di ko dund saa su ne social bi lu tax nga préféré ko en 100%. waaw li tax ma préféré social mooy ci njëlbeen wax nee naa la dama nekk ci keppaaru kilifa du politicien muy jàppale askanam dimbali askanam ma màggee ci keppaaram di roy ci moom di xool lu baax la muy def ndax dimbali ay askanam loolu moo ma animé ba mu laaj nga wax ma ne la social la ëpp lu may def social nag boo ko déggee bëri na ay fànn bëri na ci loo ci mën a def social boo ko tuddee mu tudd nit ku feebar nga taxawu ko mu ngi tudd nit ku am yitte ak bu mu mën a doon mu nekk yitte boo xam te ne kat yàlla gërëm na ko yonent bi gërëm na ko nga taxawu ko ci donc loolu moo tax ma dugg ci cadre social boobu noonu bëri nag lu ñuy def du toog nag duñ ko wax loo xam te ne dañuy toog aussi tam di ko wax ndax am na loo xam te ne boo koy def di ko wax bu yàggee yàlla sax du la gërëm ci loolu day mujj nuru ngistal te dugg ñu ci cadre boobu donc moo tax ma ne la social loo xalaat rek ci ñu mën a jàpp ci askan rek ñu ngi ciy taxaw ñu ngi ciy jàpp ndax loolu moo nu war ndax li ñu am li nga xam te ne yàlla dénk nañu ko dañ ko delluwaat askan wi ndax am na ñoom te ñoo ñu gën a soxla loolu ñu leen koy delloo loolu rek ma ne la moo tax ma ne la social bi may def nii foofu laa ko jëlee du question que dama ko def ma dab mais dama judd ci biir social boobu noonu moo tax mooy jàppale aussi société. sa ànd ak maire boobaak léegi ban changement ak ban yëg-yëg nga si am. waaw bi ma àndee kilifa gi nag yokku na am na ndax ku ne da ngay gërëm nit parce que gërëmul nit doo gërëm yàlla suñu borom waaw donc jàppale nañu tette nañu ndax aussi ay yàlla dafa def ñu nekk ci liggéey promoteur immobilier am nañu ay marché yu leer lu wóor bu ñëwee dañ ko ci sollicité mu vérifier ko nu xool ko ba mu baax càmbaraat ko su leeree rek dañ ci accompagner donc loolu mu ñuy accompagner jàpp naa ne loolu moo tax ñu tey ñu mën a gën a doon taxaw nit fëgg suñu bund laaj ñu am ko jox la donc loolu moo tax te en plus day promouvoir la jeunesse day jàppale jeunesse bi te loolu moo tax képp nga xam ne ànd na ak moom di liggéey ak moom ngay jeune tey gis nañu avancement bi nga am te avancement bi nga am itam moom fu mu teg tànkam tey ñun ñoo moon am sañ-sañ dem teg suñu tànk pour jàppale askanam bu baax loolu moo indi ma ànd ak moom ci loolu avancement boobu itam gis naa ko sama diggante ak moom. mais gis nga maire est-ce que waa gox bi di Mbambilor bëgg nañ ko wala loolu xanaa war nga si mën a xam dara ndax bu fekkee ne maire dafa woote gars yi ànd ak moom wëy wala maire woote gars yi jël ay xeer di sànni est-ce que loolu. waaw xam nga nit mënul am ñëpp ne waaw Seydina Mohamed sallallahu moo ñu gën a màgg ñun ñëpp te am na loo xamante ne am nañu contesté ba tey yàlla suñu bopp mi ñu sàkk sax am nañu ko contesté donc jàppal benn affaire daal li ma la mën a xam bu dee 100% la au moins am na 90% yoo ànd ak moom muy la jeunesse muy les femmes ànd nañu ak moom di liggéey ak moom te wet di gis bokku ci bu nu yeggee fee tey di nga gisal sa bopp bu soobee yàlla te xam naa ne média lu mu gis rek lay wane waaw du falsifié te nit kenn du ko loué waaw nit kenn du ko loué donc boo gisee tey nga ànd ak tey dèjà man miy génn tey di nga xoolal gisal sa bopp bu nu génnee xam ne kat kii ñu àndal kat ku jar a àndal la te incha allah di nga ci gisal sa bopp bu soobee yàlla. ki ñu àndal ku jara àndal la loolu leer na naññ mbokku téléspectateur seen télévision Somo TV waaye tamit dama gis ci biir salle bi ñu duggee gis ay photo sëñ Abdou Karim photo yu bare affaire yi jaaxal ma foo tourné gis photo ma ne ko waaw sëñ bi lu waral lee mu ne moom dafa am koo xam ne ni moo jiitu ci lépp ci moom muy sëñ Abdou Karim Mbacké ndeysaan di ku baax moom it ñu profité rek ñaanal ko yàlla bàyyi ko fi sëñ Abdou Karim Mbacké ci relation ak moom ndax bu ma duggee ci kër gi li ma gis fii xam naa ne moom yow taalibeem nga wala yaa quelque chose seen diggante sa diggante ak moom lan la. waaw suma diggante ak sëñ bi nag dafa mën naa jàpp dafa jiitu sama judd
ndax li tax ma koy wax mooy tëdd naa ba xaaju guddi ma gént man li may gént bëriwul mais ma gént gis ko mu dugg sama kër di ma ñaanal yàlla dafa def loolu mu nekk rêve boo xam te ne war naa mën a gisee ak moom mais nan laa def parce que mosuma dem Touba nan laa def parce que sama famille yëpp ay tijaan lañu nan laa def pour gisee ak moom mu nekk un cas mais yàlla bu la bëggee tracer yoon rek dafa am fu muy jaar ma gis ak sama benn copain mu jóge Belgique bi muy ñëw la ma woo ne ma de war naa ñëw Sénégal te leen rek moo ma indi ma ne ko lan la mu ne ma gis ak sëñ Abdou Karim ma ne ko kon de waxtu bi daje gestu la kon nan laay def man ba ñu ànd ba ma gis ko mu ne ma bu ma yegsee naa la woo bi mu yegsee tey le lendemain il m'a appelé en me disant que ne ñëw naa donc jour tel war nañu dem foofu ma ne ko incha allah dañuy dem lu ma jàppoon dinaa ko bàyyi ñu ànd bi ñu defee nag kooku fa la dëkk Touba la dëkk bi ñu àndee am na ñag ñu ma àndaloon parce que je parle sous le contrôle de mes amis parce que ñu àndoon bi ñu demee ci kër ga c'était la première fois ma ñëw daa Ndindi xaw ma sax fu Ndindi féete musuma dem foofu kon ba ma ñëwee ñu dalal ñu yàlla def aussi bi may yegg si ci kër gi tombé sëñ bi di waaj a fatu bi mu waaj a fatu après nag ñu xeetali jàppale ñu ba ñu gisee ak moom bi ñu gisee ak moom yàgg bëriwuñu woon on est 6 wala 7 personnes donc ma tàll ak samay loxo mu ñaanal ma waxtaan ak moom ci li ma la wax nii mu ne ma loolu de yàlla suñu borom moo koy dogale ay mbiram noonu lii moo ma booleeg moom ma jébbalu ci moom mu teg ma ci yoon di ma dolli relation bi ma am ak moom personnel nag xam nga sëriñ boo demee ba mu ràññee la rek kon xëy na am na loo jëflante ak moom waaw donc loolu moo tax ñu jëflante ay relation yu sincère muy suma kilifa muy suma papa parce que papa sax laa koy wax bu la nuyoo ci biir nit dana tudd si tur donc kooku ràññee na baax kii suma taalibe la donc loolu moo ma lii ak moom ba chaque màggal même bu dul màggal sax dama fay dem di ko ziar di ko nemmeeku te léeg-léeg mu jël téléphone am ñu woo ko jox ma ko man nuyante ak moom saafante ak moom donc loolu dafa sori ci man foor na ci man en plus mu nekk benn nit koo xam te ne dafa oyof macha allah oyof na dal na te yàlla suturaal na ko itam nit ñi wuy si nañ ko te lekketu kese nax wula béy waaw donc loolu moo indi ma am relation boobu ak moom su ma fi doon wax ci moom du ma fi jóge donte yàggu ma xamante ak moom waaye gis naa ci moom loo xamante ne daal vraiment lu dal xel la. kon dañuy wax ne ci gént ga la gént ga daanaka moo indi seen relation indi seen jotaay ndax loolu am naa sama doom boo xam ni ma profité wax ko muy Pape Sarr ay taalibe Cheikh Akhan lañu yàlla dimbali ko mu gént sëñ bi waaye keroog bi mu fa demee wax dëgg yàlla dimbali na ko gis na ay changement yu bare kon yëpp mbiru yàlla la. ay ca kon nag mbokk yi di leen wax ne tey am na leneen li nga xam ne mi ngi làqu suñu ginnaaw incha allah xam naa dinañ ci ñëw léegi muy bés bi nga xam ne ni mooy meeting bi tey meeting bi yaakaar naa ne tey foo sànni baat nu tak xam naa ne liñ ci jot a am sax si éléments yi xam naa sëñ Saliou après dina leen ko wan dina xumb dina dagan nee na aussi foofu sànni xeeru fa am te it maire fu mu ne benn gars yi dooleel ko kon donc maire la ñu wax nee na maire la ñu wax maireu Mbambilor kon donc moo ko fi liggéey ay ca ñu bàyyi la nag nga wax ñu tuuti ci meeting bi nga xam ne moom ngay waajal rapidement. waaw meeting bi nag damay gërëm déjà tous mes frères politiciens responsables de la commune de Bambilor je ne peux que citer quelques-uns muy ki nga xamante ne tey moo sooge lépp moo indi lépp mu suñu kilifa ci wàllu politique du ma taay di wax ci moom ndax fi mu ñu féete la donc mooy suñu kilifa ñun ñëpp muy l'honorable di ko gërëmaat encore une fois di nuyu les responsables politiques de Bambilor ku ci mel ne sëñ Abdou Karim muy suma rakk di suma xarit di Waly Ndaw di Libaas donc y a tant d'autres Assane Bey bëri nañu donc meeting bi nag dañuy jàpp meeting d'investiture la ndax ñun commune Bambilor honorable moo ñu doy moom la ñu àndal tey suba ginnaaw suba moom moo ñu doy ñu mobiliser wu fas yéene koo tabb jiital ko mu bëgg war fas yéene jiite liste Benno Bokk Yaakaar bu président Macky Sall donc ñu ngi gërëm aussi le président parce que sous sa magistère la ñu déggee député donte am nañu ministre aussi muy le ministre Omar Gueye waaw donc mais ci sous sa magistère la ñu déggee député Ndiagne Diop jëm ci jàpp ci commune bu Bambilor donc commune la muy commune bu bees bu yàggul 2011 la sosu donc commune bu bokk ci commune yi gën a récente la donc loolu moo indi ñu meeting bi loolu moo ko sooxe investir ko ba ñëpp Sénégal gépp àdduna gépp xam ne
mooy suñu candidat te moom la ñu fas yéene àndal pour liggéey jéem ko joxaat deuxième mandat au soir du 22 incha allah. kon mbokk téléspectateur Somo TV defe naa pareeguñ ci moom suñu dernier cadre rek defe naa mooy Waly kon defe naa dégg naa fi Waly beneen Waly lan Waly Ndaw kon ñaari Waly la ay ca Waly kon donc Waly dafay business am na beneen business bu bokkut ak politique defe naa Waly yow comme ban business parce que dégg naa sànq naa loolu jaruñu koy tudd mais il faut mu clair parce que seen télévision Somo TV la te dara du umpe te dañ bëgg lépp leer Waly si politique bi kese la basé wu am na yeneen métier yoo xam ni da ciy business et puis bëgg na nga xam Waly ñaata jabar la am Waly yenn jabar la am wala parce que ñun bi ñu ñëwee si kër gi fi am na ku ñu gàttandoo xamuñu aawala wala ñaareel xamuñu lu mu doon mais sincèrement gàtte nañu aca Waly métier bi ban business la. waaw ñun nag dañuy ay promoteur immobilier am suñuy papier administratif yu leer liggéey di ko teg fu leer di jàppale askan wi loolu benn ci métier yi la yàlla xamal na ma aussi ak ay kilifa jëm ci wàllu ay oto dama ciy yëngu loolu aussi suma liggéey la donc ci ñaar yooyu laa la mën a citer donte bëri na yeneen yoo xam ne dañ koy def mais daal lépp lu ñuy def lu leer la duñ dugg ci lu leerul te gëm naa ne suñu kilifa bi ñu àndal tey même bu ñu ko doon def tey dina rëq suñu ndigg ndax moom xamul lu dul lu leer lu dëggu la xam lu leer la xam donc moo ko indi ba mu yegg niveau bi mu àgg tey ci politiquement donc loolu la gannaaw loolu nag mbiru soxna yi moom dama koy nëbb waaw dama la. fii non Waly uy ma benn problème fii amul nëbbal am na émission boo xam ñu ngi ko tuddee amul nëppal waaye tey mun naa ko tudd amul nëppal Waly leeral la émission boobu. waaw léegi mosoon ñu si tuuti parce que ki ñu fi fekk dafa mel na aawa la wala xaw ma mooy aawa kon ñaar nga yor. non yoruma ñaar. Waly mi waxul wax ci de Waly nee na kooku mooy aawa lu pare ne yorul ñaar kon ñett la yor rek moom. ñett laay waaw. très bien kon mbokk yi ñoo ko déggandoo yéen a ngi àndoon ak seen télévision Somo TV ci seen waxtaan bi nga xam ne tey dañ ko ñëw defal ki nga xam ni mooy Waly fii nga xam ne ni mooy Mbambilor yaakaar naa tey nee na fee ñu war a jëm tey incha allah foo sànni baatu dina tak Waly sa kàddu bu mujj lan ngay tàqalikoo ak asan bi. waaw kàddu gu mujj gi mooy santaat yàlla bu baax ndax kenn judduwul indi teraanga nag mënuñoo yóbbu fu ñu yàlla yóbbul ndax lépp teraanga la te teraanga mooy ñi may àndal mooy ñi may nawloo ñu samay xarit di samay dëkkandoo di samay am di jàmm ñooy doole bi di sama famille donc ñooñu te buñ tuddee Waly ñooñu ne ci ginnaaw amaana nag Waly la ñuy gis ci kanam mais la na ci ginnaaw moo ëpp doole ko sax Waly donc dama leen di gërëm di santaat yàlla di leen sant bu baax di wax ne rek gis naa seeni taxawaay gis naa ni ñu mel ci man waaye di gërëm nag waa Ndiassane su ma nee waa Ndiassane nag am na ñu ma ci mën a citer mooy kilifay Ndiassane di citer aussi ay jigéen yoo xam ne ay jigéen yu brave lañu muy mun naa ci citer quelques-unes waaw muy les Sœurs Unies Mbène Diop nekk seen présidente muy les Lions de Baye Waly elles sont au nombre de 90 voire plus muy ay jeunes filles yu engagé wu derrière à côté de moi di ma jàppale ci liggéey bi muy samay frères muy samay dëkkandoo muy maasu Bambilor mën naa wax ne maasu parce que Waly tey dem na ba nekk nit koo xam te ne nekkatul ba Ndiassane kese yàlla dafa def mu dëkk Ndiassane c'est vrai mais nag Waly Bambilor la ndax taxawaay yi aussi ñuy taxaw ci doomu aadama yi xëy na tey moo indi leen lépp am donc gërëm waa Bambilor bu baax sant leen bu baax di gërëm aussi sama famille awma seen fay ndax vraiment jàppale nañ ma heure bu ne laay dugg fi heure bu ne di dugg fi muy sama soxna muy sama aaw di sama ñaar di sama ñetteel maa ngi leen di gërëm ñoom itam bu baax di gërëm samay doom di gërëm encore une fois sama staff parce que staff la ñu àndal di ngeen ci gis léegi ci kanam di ngeen gis lépp. nañ ci gis dara ndax butéelu boisson yi kanet yi ñi ñu ko séddalee ci staff bi lañ bokk te gis nañ ñu koy sol sànq ba léegi di gars yu baax vraiment. macha allah donc daal di gërëmal encore une fois kilifa gi ndax ragaluñu ko fi ñu jëm fi ñu féete ragaluñu ko donc dañ koy gërëmal encore di gërëm aussi le président ndax lépp moom la doole bi say suñu kilifa am tey moo ko dooleel donc gërëmaat leen encore yéen itam bu baax di leen masawu coono ndax yoon bi sori na waaye vous avez tenu à être là donc je vous remercie encore une fois di leen santaat bu baax di leen gërëm di wax ne rek di leen rendez-vous tout à l'heure ci fi ñu jëm incha allah jërëjëf.
jërëjëf mbokku téléspectateur seen télévision Somo TV alors dégg ngeen li nga xam ne nii moom la ko Wally Ballago ak comme Wally la li ñu wax Wally Ballago rek waaye Wally aussi Serigne Abdou Karim Mbacké ndax man loolu ma gën a attiré mu duggee ci kër gi moom sincèrement ñoom laa jàkkaarlool fii moom laa jàkkaarlool donc kon Wally bu Serigne Abdou Karim Mbacké ñu ngi lay sant di la gërëm Wally di la jox rendez-vous aussi fële nga xam ni fa la jëm alors di profité aussi sant sama caméraman yi nga xam ne ñoom laa àndal ku ci mel na sëñ Saliou ak ki nga xam ni mooy sister Ndeya mi nga xam ni moo nekkoon ci côté réalisation bi ñu ngi leen sant di leen jox rendez-vous aussi fële nga xam ni fa la jëm foofu nag xam naa sànni xeer mën na fa am waaw mais neen du fa am ndax maire fii la kon foofu dina neex kon ñu topp leen ànd ak gars yi peace and love